njaboot Cheikh Mouhamadul Moustapha di nuyu baax mboolem njaboot gi ne ci gannaawam di nuyu itam waa daayira bi ak commission culturelle bi nga xam ñooy saytu jataay bi di sant ñi nga xam itam ñoom lañu seqal jataay bi di ñaan suñu borom nag lii mu dëxañ ci nuyoo bi te mooy yërmande ak barke ak ngërëm mu tasaare ko ci barke weeru koor bi ñu nekk ci barke Ramadan ba mu tasaaroo ci àddina bi yëpp waaye rawatina réew yi nga xam ne ni ay jullit ñoo ci dund di ndokkeel mboolem jullit yi ci weer wi ñu dugg ci mooy weeru koor di ñaan sunu borom mu defal ñu ko muy bunt boo xam ne nii danañ ci mën a jaar ba génn ci jafe-jafe te mooy crise yi nga xam ne nii mooy yëngal àdduna bi ci jamono ji ñu toll nii ci fànn goo xool ci wàllu crise économique ci wàllu crise comportement yi ci wàllu mbatit te mooy culture aada ak cosaan yi waaye rawat na ci suñu réew yi di réew yi nga xam ay jullit ñoo fiy dund bu nu xoolee réew yi ay jullit ëppee li fi faatu ci ay doomu aadama bari na lool li fi yàqu ci alal bari na lool njaboot gi fii daw ay làqu nekk ay daw làqu génn dem feneen ngir jafe-jafe yi ñu am seen biir réew bari na lool te bu ñu xoolee ñi ne ci gannaaw loolu di ko yëngal moo ñooy ñi nga xam dañuy woote woone ay jullit lañ muy jafe-jafe yoo xam ne nag bari na lu muy sànq ci suñu waxtu bari na lu muy sànq ci suñu jamono te da nga gis ñaari réewi jullit wala mennum réewum jullit moo xam ne ni dañuy xeex seen biir diir bu yàgg lool ay at wala ay weer ñu koy xeex seen biir te boo leen laajoon lan moo waral xeex bi dëgg-dëgg duñu la ko mën a wax kon perte nañ ci ay doomu aadama perte ci alal waaye ñàkk ci waxtu wu baree bari réew yi nga xam ne ni génn nañ ci guerre bi itam léeg-léeg nga dugg ñu gis ñu dugg ci ay négociation ay waxtaan ne dañuy waxtaan seen biir diir bu yàgg boo xam ne dañuy waxtaan dara du ci juddoo te du tax ñu bàyyi bu ko defee ña ngay ñàkk seen waxtu te dara du ci juddoo kon sàggane gi ñu sàggane ñun lii jamono ak waxtu ak mbir yi ni muy doxee ni mu gaawee ak xew-xew yi ni muy doxee ni mu gaawee defe naa ne mat naa tax ñu war koo gën a bàyyi xel ci jataay yu mel nii léeg-léeg nag am loo xam ne nii day nuru luy reelu léeg-léeg mu reeloo la boo ko xoolee ci fànn waaye boo ko gëstoo ba ci biir aw naqar la lay jural mooy ñun ñi sunu jataay yu baree bari boo wéeteeg sa moroom ban nga koo laaj ne ko sëñ bi suba moom ban programme nga am da ngay gis mu sëgg lu yàgg xalaat lu yàgg daal lay ne suba de amoo programme maanaam bis bu lëmm boo xam ne amu ci programme moom amu ci benn programme loolu ñu baree bari ñun dañuy dal ñu koy gis suñu biir muy melokaan woo xam ne ni tasaare suñu biir day tegtale kon sàggane guñ sàggane wax ndax doomu aadama boo laaj ne ko suba lan nga war a def mu xalaat ba mu yàgg mu ne suba amoo leen lu mu war a def mooy nit koo xam ne nii waxtu bi joxu ko cëram xamut tam dëgg-dëgg lan mooy waxtoom te li ma ci gën a tegtaloo na ñu sàggane waxtu lañ ñun mooy bi tomb bi ñu ko tàmbalee gëstu li njëkk a gëstu mooy baatu waxtu ni ñu koy waxee ci wolof gëstu naa sama bopp lu bari waaye tombeegum ak baat boo xam ne nii mën na maa jox wax ndax waxtu baat bi arab la baatu arab laaj naa ñu baree bari ñoo xam tam dañuy yëngu ci wàllu làkkum wolof waaye kenn waxaguma ci baatu waxtu dëgg-dëgg nuñ koy waxee ci wolof ndax dañ ko amutoon ndax wax ñun arab daf ñoo dab kon normalement bu fekkente ne fonkoon nañ wax dëgg-dëgg war nañu am nañ doon waxe démb ak barki démb njëkk làkku arab dañu dem kon ñàkk gi ñu ko ñàkk am suñu làkk yi rek mën nañ cee tegtaloo ne joxuñ ko solo suñ ko war a jox dëgg-dëgg te moo ne day doomu aadama benn caa lu mu tuuti aw xarit seconde rek warta jàll sa dund te defoo ca dara mu dem ci neen noonu te ku nekk suñu dund yi war ngaa bàyyi xel ci ne dund gu ñu programme wul amul njariñ moo tax mbir sa dund lu mu yàgg-yàgg su fekkee programme woo ko du am njariñ waaye lu mu gàtt-gàtt soo ko programme mën nga cee def loo xam dana jaaxal ñu baree bari moo tax ñu daan ñaan di wax ne suñu borom nag ma may dund gu yàgg te ànd ak jëf ju rafet mooy dund bu yàggee dund gu dina fekk ànd ak jëf ju baax waaye lu mu dund gu te ànd ak jëf ju normal dund ga du am njariñ kon loolu rek tënk la ci ne cër bi ñu war a jox waxtu ñun des na lu baree bari te moo ne day bu nu gëstoo dañuy gis ne xeet yi muy mbooloo yi ñi ngi rawantee ci liggéey waaye liggéey bu sérieux liggéey bu tegu ci ak farlu ak yitte ju mat sëkk sérieux ak farlu nag mënoo ko wax ci koo xam ne nii respecté wul waxtu
maanaam li may def farlu gi nga ciy farlu mi ngi tàmbalee ci nga respecté waxtu wi nga koy def ak waxtu wi nga koy jooxe. waxtu nag wax naa léegi ne baat bi arab la suñu ko gëstoo ci li muy tekk ci arab mooy ab xaaj ci jamono ak waxtu wuute nañ. xaaj bi ñu xaaj ci jamono nga xam day tàmbalee fii yem fii loolu mooy waxtu. xanaa ci misaal tey boo nee tey su yoor mooy li tàmbalee fii yem fii loolu mooy waxtu ni ci nar a ñëwee ci kanam tuuti. kon bu ñu nee waxtu mooy ab xaaj bu ñu xam bu tàmbalee fii yem fii ci jamono loolu mooy waxtu. amit li ñu tuddee miixaat mooy waxtoom lu nekk la nga koy def waxtu nga ko war a def boo ko cee def loolu lañu te miixaatam mooy waxtoom mooy waxtu bi nga xam dañ koo jël ngir ci jëf ju ñu xam ci kii. moo tax ci làkk wolof léeg-léeg da ngay dégg ñu wax njël di wax suba di wax yoor di wax njolloor di wax ngoon di wax guddi ak yu mel noonu. waxtu yooyu noonu ñu ko séddalee ci bis bi nag waxtu rek dafay mel ne am na lu mu gën a dëppoo ci jëf juñ ca war a def. jëf ji nga ca war a def nag loolu di miixaat naan lii mooy waxtoom lii di waxtu nàngam la waxtu jëf nàngam la. moo tax bu ñu def ci alxuraanul karim muy wax afa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun waxin bu xóot la yàlla di wax ne ndax nit ñi dañoo jàpp ne waaye dëkk bi dañoo jàpp ne mënuma bàyyi ba waxtu yor ñi toog di fo ma ñëw fekk leen faak la may sotti ci seen kaw. ak sew am na ci wax ji ndax baatu bi yor bi mu jëfandikoo baatu bi yor dëppawut ak fo yor ci waxtu yor du waxtu fo waxtu liggéey bi. moo tax boo xàmmewul waxtu yor la gën a dëppoo moom nga toog cay fo suñu borom mën naa bàyyi ba nga nekk yor nga waroon a liggéey toog ci ay caaxaan di fo ma fekk la faak la may sotti ci sa kaw. te loolu defe naa ne bu ñu delloo ci ñiy organiser sax dañ koy xam ci ñoom fi ne ñu baree bari ñuy organiser wàllum po yi li ci ëpp duñu ko organiser ci yor ñaare ngoon moo ëpp lu ñuy organiser yenn xeeti fo yu baree bari ci ngoon gi lañ koy def ndax ngoon xëy na bu fekkee foo war na am waxtu woowu mooy gën a dëppoo ak moom. kon ràññatle waxtu yi am na solo waxtu wu nekk lan dëppool ak lan laa te war a def boo ko xamul lu baree bari mën na laa raw wala nga jëf joo xam ne waxtu ba nga koy def du waxtoom bu ko defee lam la war a jox ci meññet du la ko jox. kon xàmmee waxtu yi am na solo kon waxtu benn pàcc la ci jamono ci boppam nag bu ñu ko waxee mooy xew-xew yi ni muy ñëwee di romb di jàll di yol di dem nga xam ne amul fu mu waxaguñu fu mu yem nga xam ne jamono daal mooy muy ni muy doxee ni di wéy rek nga xam ne waxaguñu fu mu yem xew-xew yi ñëw di jàll di dem noonu loolu mooy jamono. tàmbalee ko te dañuy wax démb wala li weesu ak li teew jëm ëllëg ñu ne jamono nag mi ngi mel ne dex guy daw wala ndox muy wal ndox ñaare bu dee wal bu fekkee da nga ko bàyyi noonu naturellement rek du dellu gannaaw dex buy wal noonu dewal dem rek dewal dem waaye du dellu gannaaw mu jamono tam naka noonu buy dox amul dellu gannaaw lu mu xas weesu na ko day dox rek jëm ca kanam loolu nag nit ki daf koo war di bàyyi xel bu baax a baax. moo tax boroom xam-xam bu mag bi mu ñuy jàngal dafa waxoon wax ju am solo dane woon démb dem na démb weesu na te ëllëg ñëwagul kon tey rek moo fi nekk. tey nag buñ ko waxee ci waxin wu terme la du baat bi ni ñu koy déggee ci wolof mën naa nekk tey jiy tekk ñaari fukki waxtu ak ñeent muy tey waaye itam mën naa nekk diir bu yàgg maanaam suñu jamono yëpp mën nañ ko di nga tollool rek lépp mën nga ko tudde sa tey yow. moo tax tey jooju nag ci yaatuwaay boobu moo xam tey ji nga xam day tekk ñaar fukki waxtu ak ñeent la wala tey jii tolloog fi nga toll ci sa jamono war ngaa fexe ba bu la ci benn saa bu la ci benn instant raw te exploité woo ko ci loo xam ne ni dana la amal njariñ ci sa dund. kon nit war naa gën a bàyyi xel waxtu moo tax solos waxtu am nag ba léegi nag baat bi xamaguma ko ci wolof xëy na ñu koy xam daañu ci dimbale doomu aadama ba ko yàlla wàcc ci kaw suuf ba léegi jox na yitte waxtu ak jamono tàmbalee ko ci laaj yi nga xam ne ni philosophie daanañ ko laaj bu yàgg di wax lan mooy dëgg-dëgg jamono mooy lan ndax jamono dafa am amuk boppam nga xam ne moom tënkuwut ci leneen wala amuk jamono dafay am leneen lu mu topp loo xam loolu dafay am jamono door a am loolu laaj la boo xam ne ni xëy na laajub xel ak xalaat la mooy ndax jamono ak amam dafa aju ci leneen wala ak amam ajuwut ci leneen ci boppam dong la aju loolu yàgg nañ koo laaj moo tax ñenn ñi dañu gis ne jamono am nattukaay la yëf yi ni muy yëngutoo orbite yi maanaam aflaaj yi kaw maanaam àddina bi ni ko suñu borom bind nga xam ne da ko bind muy ay galaxie yoo xam dañuy tourner di yëngutu dox
orbite yooyu seenu yëngutu ci lay natt dañ koy natte moo ñuy jox jamono moo tax suuf si ni muy wëndeeloo daf ñuy jox jamono jant bi ni muy wëndeelu daf ñuy jox jamono weer ni muy wëndeelu daf ñuy jox jamono moo tax orbite yooyu dañuy jàpp ne su amutoon jamono du am aflaak yooyu bu amutoon jamono du am ndax moom yëngutoom ci la ñuy natt jamono yooyu nag dañoo wuute aw doxin moo tax jamono yi tolloowul fi ne am na univers yoo xam boo fa demee tey seen jamono moo gën a gaaw suñu jamono maanaam nañuy natt seen jamono moo gën a gaaw suñu jamono am na foo xam boo fa demee itam ñoom ñoo gën a yéex jamono ci misaal at yi mën naa bañ a tolloo kii atam mën naa nekk nangami fan kii atam nekk nangami fii dañuy wuute ci kem ni gaawaayu orbite bi ni muy doxee ni mu gaaw yi noonu lañ koy natte loolu nag di lu am solo ku nekkit man cee natt jërul ngay xóotal sa xam-xam waaye boo xoolee sa dund yow rek da nga xam ne mbir buy dox gaawaayu dox bi dañ ciy natt jamono mooy yow ci misaal tey bis bi nga xam ne ni da nga ciy occupé di ko dox ak a yëngutu day mel ne ni muy gaawee ci yow bokkut ak bis bi nga xam da ngaa toog defoo dara day mel ni ñaari bis duñ bokk fekk na activité bi ni nga yëngutu bi ni mu gaawee loolu moo lay jox dayob jamono dayob waxtu moo tax gëstu ko dañ naan jamono kon créature la comme ni suñu borom binde doomu aadama bind leneen noonu la binde jamono mooy jamono kon am nekkul azali yi nekkul éternel loo xam ne ni dañ koy nattale ak suñu borom subhanahu wa taala waaye ni yàlla binde doomu aadama bind adduna bi noonu la binde jamono moo tax naan jiitu yàlla nit ñi mbindaafoon yi jiitu jëmm la waaye du jiitu jamono ndax njëkk mbindaafoon yi am boobu jamono amatul jamono ci la ñuy natt doxiinu àdduna bi moo tax kon jamono suñu borom dafay newoon jamono amut suñu borom bind jamono bind ay univers bindaale jamono ñu koy natt xëy loolu nag xel xalaat la bu xaw a xóot waaye philosophie wax nañ ci lu baree bari am na laaj buñ laaj tam ndax buñ nee démb ndax démb ñëpp la wala démb ñenn ñi la loolu ab laaj la ndax ñu dañoo xam démb ñeen ñaan barki démb ndax démb ñëpp la wala démb ñenn ñi la mën naa nekk tey ñenn ñi mën naa nekk ëllëgi ñenn ñi moo tax kon da ngay tënk ne kon ndax jamono lu boy la loo xam tënku ci dara wala jamono dafa am fu ñu koy tënk nga xam day wuute kem fi nga nekk li muy wuutee kon gis ne loolu lépp dafay tegtale nit yàgg naa yittewoo jamono ak waxtu def ci gëstu yu xóotu xóot ngir mën a natt jamono tam ci nattukaay yi ñu xam moo tax doomu aadama fent ay calendrier yu baree bari xeet yu baree bari ñu am seen calendrier yoo xam ci la ñuy natt seen jamono boo ko tàmbalee civilisation Babel nga xam ne moo nekkoon ca côté Irak jëm noonu bokk civilisation yi gën a yàgg ci àdduna bi am nañ seen calendrier bopp boo demee chinois yi am nañ seen calendrier bopp boo demee perse yi Furs am na seen calendrier bopp boo ñëwee ci jullit yi am na seen calendrier boo xam ci la ñuy natt ak calendrier bi ñuy wax gréco-romain mooy calendrier bi nga xam moo gën a siiw kon nga gis ne àdduna bi moom doomu aadama yàgg naa jox waxtu yitte ci di ko natt ak di ko xam ak di ci bàyyi xel waaye itam ñu bàyyi xel ci ne jamono dafa bokk ci ñu wax ay catégorie mooy loo bëgg a xam lu nekk dafa am foo koy dugal ci biir door koo mën a xam ci misaal tey pour nga xam dara il faut nga situer ko ci jamono situer ko ci place espace ak jamono waaye situer ko ci tolluwaay ak melokaan ak yooyu ay catégorie lañ koy tudde maanaam mënoo xam dara te tënkoo ko ci jamono moo tax suñu borom kenn mënu koo xam ndax mënoo ko tënk ci jamono kon jamono dafa bokk ci catégorie yi nga xam pour nga xam dara il faut nga situer ko ci jamono ci temps ak ci espace ak ci quantité ak ci qualité ak yu mel noonu door koo mën a xam kon mënoo dégg àdduna bi te amoo notion wu temps mënta nekk kon nga gis ne jamono lu am solo la te it yittewoo gi moom yàgg na waaye nag yitte jooju li muy am solo doomu aadama yàgg ci yëggutu di ci dox di ci gëstu teewut ñu seetlu ne li ñuy sànq ci waxtu li ñuy sànq ci jamono ci façon yu wuute te bari na lool mooy ne lu bari suñu dund ñun day dem ci loo xam ne nii lam ñuy jural mën naa bañ a bari lool te duñ ci bàyyi xel nag fi ni boo xooloon tey li ñuy jël ci temps di ko def ci xéewlu maanaam lekk ak naan li muy jël ci ñun li nelaw li muy jël ci ñun noppalu li muy jël ci ñun temps boobu li muy jël ci ñun bari na bari waay boo xam ne boo ko comparé li ngay yëngatu ngir mën cee régler say mbir day mel ne li ngay yëngatu tuuti na lool loolu nag boo ca yokkee li ngay sànq ci waxtu ci wàllu événements sociaux yi maanaam yenn xew-xew yi nga xam dañ koy am ñun muy jël ci ñun temps bu baree bari ak yenn foy yi nga xam ñu ngi koy def waaye surtout rawat na grand place yi nga xam ne nii dañ fay fréquenté nekk ci discussion boo xam ne nii
du jur lu am njariñ du jur dara loolu lépp muy temps boo xam yaa ngi koy perte te doo ci bàyyi xel waaye bu la ci bëggoon jox misaal mu gàtt rek mu gën a leer nañ jël mbirum nelaw rek nelaw nga gis ñun li muy jël ci sunu temps te ñu bari ñun duñ ci bàyyi xel soo jëloon doomu aadama ne kii daal juróom-benn waxtu lay nelaw ci bis bi te ñu bari ñun daañ nelaw lépp juróom-benn waxtu daañu jël juróom-benn waxtu fekkee juróom-benn waxtu ngay nelaw ci bis bi dund juróom-ñetti fukki at ci misaal calcul bu simple boo ko defee da nga gis ne ñaar fukki at yoo xam da nga koo nelaw sa dund nelaw nga te doo ko bàyyi xel muy ñaar fukki at yoo xam moom ci juróom-ñetti fukki at jàppal ne kon juróom-benn fukki at yi moom nga yëngutu ñaar fukki at yi da nga koo nelaw juróom-benn fukki at yi nag boo ci génnee waxtu yi lekk jël naan jël ko waxtu yi noppalu jël waxtu yi grand place yi jël ak yeneen daanaka la ngay dese ci waxtu tuuti lay doon te moo ne la nga dese nag ci nga war a régler sa àdduna ak ci sa àllaaxira kon nga gis ne waxtaane mbirum waxtu ak temps ak jamono am na solo lool rawatina nag ñun ci environnement bi nga xam ni ci la ñuy dund te loolu xëy na daañu ci indi tuuti ay leeral ngir gën koo leeral nag danañ tënk tuuti waxtu alxuraan ni mu ko jàngalee ak ci sunna ak ci mag ñu njëkk ña ca baaxoon lañ ca wax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nan lañu jàngal ci temps ak ci waxtu yan yoon lan mën a jaar ngir mën a jariñoo suñu temps suñu waxtu ak yan comportement mooy ne ci nit tax muy sànq waxtoom bu ko defee nag door a tëj jataay bi kon loolu mooy solos jataay bi bu ñëwee ci tomb bi ci njëkk mooy alxuraanul karim ak waxtu ak temps yittewoo alxuraan ci waxtu ak jamono dafay dellu ci yitte jum dox doomu aadama ndax suñu borom ci alxuraan comme daf ñuy wax ne man dama leen bind wàcce leen ci kaw suuf ngir ngeen nekk fa sama xalifa ngeen wuutuma fa mission bi suñu borom waroon def bu wàccoon ci kaw suuf ba mu waroon def doomu aadama la koy defloo ci kaw suuf te mission boobu ñu yàlla gàll suñu loos nag ñu war koo wéyal ci kaw suuf ci biir jamono ci lañ koy mën a wéyale maanaam jamono temps bi ci lañ koy mën a wéyale kon mission boobu suñu borom ci biir temps bi ci lañ koy mën a wéyale waaye nag yàlla tam ci xarañteefam wax naa léegi ne jamono moom mooy yoll di dem rek xamaguñ fu muy yem waaye nag dañ koo dogat ci biir ay waxtu wu nekk nag dafay am mission d'étape maanaam mission d'étape mooy mission étape bi nga toll lañ ko war a def waxtu bi nga toll lañ ko war a def suñu borom daf la koy wax mooy tax doo mën a tañaxu dem rek kon daf la koy séddale ci ay kii moo tax wax jamono alxuraan teel koo jox yitte ndax ci lañ mën a sukkandiku ba mission bi ñu war a dox ci kaw suuf ñu mën koo jàllale alxuraan nag bu ñu koy xamal dañ koy indi ci forme yu bari contexte yu baree bari tàmbalee ko ci tur yi mu koy jox boo dem ci alxuraan da ngay fekk tur yu baree bari yoo xam boo ci jël jamono lay tegtale boo jëlee dëhr boo jëlee xiin boo jëlee aan boo jëlee ajal boo jëlee yawmu boo jëlee almat amat sarmada abat xuldu yooyu yëpp ci jamono lay delsi ak yeneen yu mel ne moom dañuy faral di wax nag ne mbir bu baree ay tur léeg-léegi mën naa tegtale solos mbir ma wala wàccuwaay bu mu am ci mbooloo ma kon moo tax tur yu bari yooyu alxuraan jox waxtu loolu lañ ciy déggee alxuraan tam di ñu wax waxtu ak jamono ni muy ñëwee dem ni mu gaawee nga gis mu lay wax guddi yi di ñëw di dem bis yi ñëw di dem weer yi ñëw di dem at yi ñëw di dem yow ci sa bopp mu lay bàyyi loo xel sa bopp nga xool sa bopp ni ngay jóge ci étape jëm ci étape boo xoolee ci gannaaw tuuti nga nekkoon lu tuuti mënoo dara ab liir jóge fa nekk adolescent jóge fa nekk waxambaane jóge fi nekk ab dori jóge fi nekk màggat mënatoo dara am doole ba mu yàgg ñëw doole ba mu yàgg nga am doole demaat ba mu yàgg doo mënal sa bopp dara loolu lépp alxuraan dañu ci bàyyiloo xel te moo ne étape boo jël ci étape yooyu nag am na lu muy wax ak nit am na lu muy wax ak ñun waaye nag langage bi muy waxee waxin bi muy waxee ku amul gis-gisu biir doo ko mën a dégg moo tax étape boo toll rek mi ngi wax ak yow ci langage boo xam boo amee boo ko décodé dëgg-dëgg da nga ci mën a jàngee lu baree bare moo tax mu ñu wax ne inna fi xalqi samaawaati wal ardi wa ixtilaafi layli wan nahaar la aayaatin li ulil albaab suñu borom nee na ni ma bindee asamaan si ak suuf si waaye guddeeg bëccëg ni ñuy remplaçante guddi ñëw dem guddi ñëw bëccëg dem bëccëg ñëw guddi ñëw ni ñu koy remplacé noonu mu ne ci kuy xalam mën nga cee jëlee ku borom xel mën na cee jëlee kiimtaan yu baree bari waaye tënkaat ko feneen ne nag maa jël jant bi def ko muy lumière muy leer xam naa daw ak nuur ci arab wuti nañ tuuti waaye ci wolof ak leer la ñu wax waaye leerug jant bokkut ak leerug weer suñu borom dafa ne jant bi dama ko jël def ko muy daw muy génne ay leer waaye ma jël weer wi
muy tànq ci leeru jant bi moom it ma jox ko ak leer kon jant bi am nag leer weer wi di jële ci leeru jant bi moom itam di leeral mu ne nag weer weeg jant bi nag ku ci nekk dama laa wutal ay kër fi mu ne jant bi am nay kër yoo xam ne nii bis bu nekk dana fa dugg def fa nangami fan fii dana fi fan ak ñett fi mu def fa nangam fi mu def fa nangam ba keroog at mi jeex mu delluwaat ci kër yooyu weer wi noonu la ko amee ay manazil ay yoo xam ne dañ fay wàcc def fa diir ñu koy xam fan yooyu ñuy def ci kër yooyu nag buñ ko boolee ci la ñuy mën a natte jamono at mi ci misaal dañuy natt ñaata kër la jant bi am boo nattee kër gu nekk ñaata fan la fay def moom moo lay jox li mu bisu at yi loolu di lu alxam di jàng mu nag ba mel ni di wax loolu bëgg ngeen xam lu ngeen di calculer seeni at bu dul woon loolu duñ mën a calculer at yi moo tax at dañ naan suuf si bu wëndeeloo wëru boppam 24 heures mu ñaar fi waxtu ak ñeent ab bis daal di am ñu ne bu wëree jant bi muy ñetti téeméeri fan ak juróom-benn fukk yu teg aslëf juróom wala juróom-benn bu ko defee muy am at noonu lañ koy natte bu ko defee yëf yi ni muy tourné noonu ci la ñuy natt bis yi man suñu borom nag ne loolu dama leen koo defal ngir ngeen mën a calculer seeni at waaye xamit ne xisaab mi ngi ñëw ngeen mën a régler seen biir balaa ñu leen di xisaab kon bis yaa ngi ñëw di jàll at yi ñëw di jàll weer yi ñëw di jàll lu ci nekk nag bu ñëwee ba jàll dañuy wax ne ñu kat seenu dund nangam woy na ci te nangam mee ci des ku nekk kon war a bàyyi xel ne nangam woy na si dund nangam moo ci des kon waroo kontaan waroo bëgg waaye dangaa war a gën a laxasaayu ngir li des nga gën koo mën a jëfandikoo gën cee mën a profité bokk na ci xereñteef suñu borom tam ni mu wuutalee guddi ak bëccëg guddi dafay mel ne waxtu dallu la bëccëg waxtu yëngutu la loolu nation boobu suñu borom daf ko defal mboolem daanaka lim bind rek bàyyi may sax dañ koy xam guddi maanaam waxtu dallu la bëccëg mooy waxtu yëngutu kon guddi gi suñu borom daf ñu ko defal ñu war cee dall bëccëg gi ñu war a dem yëngutu ji wuti lu lew luñ mën a jëfandikoo ñoom ñaar ñëpp nag boo leen boolee mu lay xamal naka nga war a doxale nag ak bis yi ni muy demee ndax guddeeg bëccëg gu ñëw nekk bis dem na kon ab bis wàññiku na ci sa dund ñu xamee ne bis dana ñëw nag ñu daje ak suñu borom mu régler suñuy mbir waaye bis tam dafay ñëw nag suñu dund jeex ñi ñu bàyyi àddina tam war a régler suñuy mbir lan lañ fi def ci lañ waroon def ak lan lañ fi defut ci lañ waroon a def te defuñu ko kon ku nekk war ngay waajal sa bopp foo toll ci nooy mën a jëfandikoo waxtu woowu moo tax yitte ji Alxuraan suñu borom jox waxtu tam moo tax suñu borom di ci giñ na ci waxtu ngir wàññ rek solos waxtu da ngay gis léeg-léeg muy giñ ci guddi léeg-léeg muy giñ ci yor léeg-léeg mu giñ ci suba léeg-léeg mu giñ ci fajar léeg-léeg mu giñ ci takkusaan ak léeg-léeg sax mu giñ ci biddiw yeeg orbite yi ni ma ko waxoon léegi lépp di la xamal rek ne la waxtu dafa am solo temps dafa am solo nit ko war di bàyyi xel wax naa léegi tam ne la jamono moom mooy li tàllaluy dem ñu dogat ko nag ay waxtu wu nekk nag am loo ci war a def moo tax suñu borom tam ci jaamu yàlla yi sax jaamu yàlla gu nekk daf koo limité ci waxtu wala boog jaamu yàlla yëpp daf naan la waxtu wi ci nga koy def yëm farataal daan la waxtu wi ci nga koy def bu waxtu wi nga def li pour waxtu wi nga def li ngir nga mën a nos organiser say mbir kon jullit amul sañ-sañu ñàkk a nos ay mbiram ndax julli sax fi nekk ni dañ lay wax ne la waxtu sàngam ci ngay julli tisbaar waxtu sàngam nga julli takkusaan ba mu jeex koor gi ñun la diggante sàngam ak sàngam moom ci ngay woor añ màkkal lu ci nekk ñu wutal la ko waxtu kon organiser nañ la ni ngay jaamoo yàlla kon nag boo inspiré woo ci ni la yàlla organiser jaamu yàlla war nga cee mën a inspiré wu ba organiser sa dund waaye nag jullit bi ñu tuddee ñun jullit muslim théoriquement ak muslim bi pratiqué dañoo wuute lool maanaam li ñu tuddee jullit ñun li ko lislaam jàngale ak ñun niñ koy dundee dafa wuute lool moo tax ñaari baat yi sax la léegi ci wolof dañuy jëfandikoo baatub jullit te di ko firee baatub muslim te muslim ak jullit am nañu wuute maanaam jullit firiwut muslim maanaam képp kuy muslim moom jullit nga waaye nag mën ngaa nekk jullit te doo nekk muslim moo tax baatu terme la boo xam ne nii même yenn làkk yi sax duñu ko firi da ngay araam da ngay gis tubaab naan musulman ci muslim lañu ko jëlee anglais nee na muslim ci muslim la jógee kon làkk yu baree bari baatu muslim duñ ko wutal lu mu tolloon julli nag moom boo dee julli rek dañ mën a laa tudde jullit moo tax ku julli ku nekk rek mën laa tudde jullit ndax julli mi ngi jóge ci baatu jullit mi ngi jóge ci baatu julli waaye nag dañuy jàng ci lislaam mu jàngal nit mën ne julli di woor te du nekk muslim boo demee ci hadis ñëw na ci yéen ne la am na mandarga yoo xam comme ne ci yow donte yaa ngi jullee ko woor di def lépp jàpp ne am muslim gu doo muslim muy munaafiq mooy kooku mooy naafiq kon ñàkk bu ñàkk dinaa ko njëriñ ñaari baat yooyu nag mooy waral léegi
nit danay dox doxin wax dañuy jàpp ne muslim da fekk ne moom mooy tudde boppam muslim waaye ab julit mën na ko nekk waaye nag du muslim moo tax nit julit dëgg-dëgg wala boog muslim dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne nii ak dundam ak yëngutoom mi ngi koy teg ci principe ne noyyi gu man noyyi rek war na maa yóbbaaleel ab yóbbal bu jëm àllaaxira gépp noyyi gu ma noyyi rek war naa am lu may yóbbu ëllëg dencal ma ko àllaaxira waaye tam gépp noyyi gu ma noyyi war naa am lu ma ci réaliser sama àdduna bi nga xam ne nii ci laay dund ngir mën cee jariñ askan wi moo tax yéen di jàngaloon bu yàgg ne boo julit muslim bu nekkee ci àdduna dafa war a mel ne kuy liggéey ba jàpp ne doo jóg ci àdduna bi waaye tam ne la da ngaa war di jaamu yàlla ci déggin wu xat wi ba mel ni suba ngay faatu kon julit wala muslim mooy ko amut lu muy sànk ci waxtoom kon alxuraan teel nañoo wax waxtu ak solo sum am ak naka lañ ko war a bàyyee xel ci jëfandikoo bi yonente bi tam bi mu ñëwee di sunna moom it dafa ñëw rek ngir leeral lu mel noonu gën a leeral alxuraan gën ñëw bàyyiloo xel sunu temps bi ak sunu waxtu wi ci niñ koy jëfandikoo wax ko moom it ci façon yu baree bari léeg-léeg mu jàngal ñu ne ni'mataani maxbuunun fiihima kasiirun mina naas nee na am na ñaari xéwal yoo xam ne nii ñu bari ci nit ñi daf leen a nax ñaari xéwal yoo xam ne nii ku nekk ñun am nga ko waaye ñun nag ñoo ko xam ndax ñu bari ba dañ daf leen nax mu ne mooy as-sihhatu wal faraax nee na wér-gu-yaram akuk jot ñaari xéwal la yoo xam suñu borom defal na ko doomu aadama waaye ñu bari ci ñun ñaari xéwal yi daf leen a nax balaa na koo gis koo xam ne ni day dem ba wéradi dooro xam ne kat man ba ma wéree nekk te mënoon maa def nangam te defuma ko commencé di ko rëccu man fekk na mu wees ndax wéroon na te def ko wéré di ñëw na doon ko man bari na koo gis koo xam ne nii gënoon na fee féex amul jot mënoon def lu baree bari def ko dama dem ba ay charge yu baree bari tegu ci loosam mënatul lu baree bari ñàkk jot lool mu toog di rëcc naan ay suma yëgoon de nangam de moo ne mënoon naa ko def ci waxtu sàng boobu de mënoon naa ko waaye léegi mënatuma ko fekk na loolu yonent bi jàngale na ko yàgg moo tax ñaari ngi noonu yoo xam ne nii ku nekk war nga ciy bàyyi xel mooy jot gi nga am mu néew mu bari fexeel ba profité ci wér-gu-yaram gi laa la jox muy xéewal moo xam gu mat sëkk la wala gu mel ne nen la fexeel ba lo nga ca mën a def nga di ko ci def loolu yonent bi jàngale yonent bi waxaat ñu itam feneen solos waxtu nañu nit laa tasulu xadama abdin yawmal qiyaama mu ne nit nee na duñ kuñ takk ay tànkam dugal ko ci biir bàmmeel nee na bokk na ci liñ koy njëkk a laaj mooy sa dund gi nga nekkoon àdduna ci lan nga ko jeexal sa dund gi ci lan nga ko jeexal loo ca def ba nga nekkee àdduna dund nga fukki at dund nga juróom fukki at dund nga téeméer at lan nga ci def bokk na ci lañ koy laaj mooy sa yaram wi ci lan nga ko ràppal suñu borom indi la àdduna jox la kàttan gi la yàlla jox muy ab diir nga mënoon cee def lu baree bari lan nga ci def ba yaram wi ràpp tey loolu ay laaj la yoo xam ne fii lañ koy waajale kon ku nekk sa dund war nga cee def loo xam bu ëllëgee bu ñu la laajalee dund gi ci lan nga ko jàllale doo nakk-nakkal da nga am loo wax yaram bi la yàlla joxoon muy kàttan gi itam ci lan nga ko jeexal bu la ko laajee war nga koo mën a wax te doo ci kii kon li ñu lay njëkk a laaj bokk na ci xéewalu waxtu ak naka nga ko doon jëfandikoo naka nga ko doon exploité baax na wala déet ku bëgg a xam nag ndax sa waxtu yaa ngi koy exploité ci façon bu baax wala baaxul yomb naa xam da ngay xool rek la nga cay produire la nga cay def ci ay mbir yoo xam ne nii mën naa yéwénal sa mbir waaye mën naa yéwénal mbirum askan bi nga nekk boo ko nattee ci loolu rek da nga daan xam ba xam man sama waxtu wi li ma ko def baax na wala baaxul kon li nga waxtu wu nekk bu jàllee ni nga koy natte mooy li ma def ci waxtu wi jàll lan laa ci gis loo xam ne war naa mën a jariñ man waaye tam war naa mën a jariñ mbooloo mi nga xam ñoom lay dundal kon waxtu yomb naa natt jëfandikoo bi gaa yu baax yi tegoon ñëwoon gannaaw yonent bi itam doonoon ay mag ñoom itam loolu dong lañ doon jàngale mooy ñu fexe ba organiser temps jamono waxtu ñu organiser ko ba gën koo mën a jëfandikoo moo tax am na ñu ci daan dénkaay ne la sa dund da nga ko war def ñetti xaaj benn xaaj bi sa bopp ko moom beneen xaaj bi yàgg sa njaboot yéen a ko bokk beneen xaaj bi nga jox ko suñu borom kon sa dund sa bis boo ko defee ñetti xaaj benn bis bi dellu si ci yow benn bi dellu si ci say njaboot ak ñi nga séqal beneen bi dellu si suñu borom fexeel nag bu ci nekk nga jox ko lam yellal ak jam yellal nga jox ko boo ko defee rek da ngay daal di nos sa waxtu da nga koy daal di organiser kon waxtu alxuraan jàngale na ko lislaam jàngale ko soo bare bare Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu tam comme dafa ñëwoon ngir beesal lislaam moom it bi mu ñëwee teel naa bàyyi xel waxtu ak jamono ni mu nose woon ak dundam rek
maanaam doy na sëkk ñu xam ne ku joxoon waxtu wi cër la ak ni mu tënkoo woon ci ay yu muy tënk boppam ci waxtu nga gis ne luñ mën a xam la buñ delloo ci ñi ñuy nettali dunduk sëñ bi dañuy nettali ne maanaam waxtu wu nekk bu la neexee bu la wóoree yaa ngi jëm sëñ mën ngaa na laa wóor ne waxtu sàngam su ma ko demee ci sëñ bi wax nangam sàngam laa koy fekk muy def am da lay wóor ne fi ne ñun su waxuma sax Sëñ Tuubaa waaye suñ mag ñi ñu xam rek da nga ciy xam ñoo xam da lay wóor ne heure sàngam de su ma ko demee heure bii sëñ bi dama koy fekk nangam laa koy fekk muy def dama koy fekk muy julli yor dama koy fekk muy wérd dama koy fekk muy jàngale dama koy nangam nga xam ne heure bu nekk da ngay wóor ne heure bi bu ma demee nangam laay fekk sëñ bi mu di ko def loolu nag mooy day talu organiser sa temps sëñ bi nag wax nañ ne loolu xamoon nañ ko ci moom mooy saa su nekk soo fa demee da lay wóor ne su ma fa demee heure sàngam nangam laa koy fekk mu koy def ñëpp it dëppoo nañ ci ne kenn mës koo fekk mu toog loxoy neen toog nii rek deful dara wax nañu kenn mës ko fekk muy def loxoy neen noonu tam nag ci la yare woon mag ñi mu doon defar ci la leen yaroon moo tax ñoom dañ daan wax naan liñ gën a ragal ci ñi topp seen gannaaw mooy ñu sànq as caac seen dund te defuñ ci dara am na mag muñ ma nettali ne ma ci xale yi daan yar nee na buñ ma sànq toog bi jàngale na ko ci fànn yu baree bare daal di jàngale waat ni amal bataalatu wa tadyiul umri bi xeyri ma yaani fadaauha yaddu nee na toog loxoy neen ak sànq sa dund nee na jàngoro ji lor doomu aadama rek ñaari jàngoro yooyu moo ci yées maanaam li ñu tuddee ay maladie chronique nga xam ne du wér li muy metti metti ak li muy doy waar sëñ bi nee na toog loxoy neen ak sànq sa dund moo ëpp loraange foofu jàngoro yooyu ni mu lay lore kon sëñ moom ci waxtu teel nañ cee jàngal ñu tënku ci waxtu ak nañ ko war a jëfe kon gis nañu waxtu am na solo nit ki war na ci bàyyi xel nos ko organiser ko bu fekkee bëgg nga sëg jullit wér ak su fekkee bëgg nga sëg taalibe wér xëy na nag am na yoon yoo xam ne nii ku bëgg a jariñoo sa waxtu mën na laa dimbale bi ci njëkk mooy nga am ak yëg ci waxtu nga nekk conscient ci waxtu maa nga am yëg-yëg ci waxtu te mu wóor na du la yërëm te du la xaar te lu ci jàllit dootu dellusi ñàkk nga ko kon loolu nag yëg-yëg boobu nag bu nekkee ci yow doo sàggane waxtu te moo ne même bàyyi may sax de suñu borom defal na leen notion de temps maanaam notion bi suñu borom dafa leen ko defal donte ñoom amuñu xel sax waaye defal na leen ko fi mu ne ñun bu njëkk ñu am ay réveil yu mel noonu ganaar yi ñoo ñu daan yee ganaar mooy sab njël nga xam ne njël jot na nga yeewu war a defi nangam bu tàkkusaan jotee ganaar mooy sab nga xam tàkk kon ganaar yi sax am nañ notion wu temps nga gis ne kon loolu bàyyi may sax dañ ko am kon nag doomu aadama war na cee gën a bàyyi xel nga gis boo demoon waxoon naa ko léegi guddi boo duggoon ci gétt wala nga dugg ci barab fekk fay bàyyi ma da ngay gis ñëpp dañuy tëdd nelaw boo leen perturbé wu rek da nga leen fekk ñu nelaw kon ñoom xam nañ notion wu heure bi ñu war a nelaw xam nañ ko heure bi ñu yeew xam nañ tey boo yoroon sa ngunul ganaar ci misaal boo xëyee ubbi ko fajar da ngay gis ganaar dañuy njëkkanti dañuy daw kuy génn da ngay daw ndax dañuy njëkkalante ngir ne waxtu nelaw moom jeex dañoo war a dem liggéey say xar sax boo leen yeey woon da ngay gis ñuy sàmm da ngay gis ñu njëkkante bi ñuy génn dañuy génn doomu aadama dong na nga xam yàlla jox na ko xel moom mu waroon koo jëfandikoo moom du ko jëfandikoo nit dong ngay gis mu tëdd ba nelaw ba yàndoor ni daa biddanti war a xëy doo xëy heure doom bu ko defee lu baree bari raw la te moo na suñu borom bàyyi mi nga xam joxu leen xel sax nga xam ñoom ci instinct la ñuy dox ñoom buñ xëyee dañuy xëy yow nag mu jox la xel jox loolu lépp nga waroon am prise de conscience ci waxtu defoo ko xanaa di tëdd ba 10 heures ba midi nga yeewu te waroon am la war a liggéey ci liggéey bi kon loolu suñu borom tegtal la ñu bàyyi may sax ñun war nañ cee mën a jàngi lu baree bari moo tax ñu bari ñun dañuy sàggane seen wax duñ ko jariñoo ni ñu ko war a jariñoo ndax amuñ ci conscience amuñ yëg-yëg ci waxtu woowu ni muy demee ak ni ñu ko war a jëfandikoo kon nag yëg gi ñu koy yëg ak solo si ñu koy jox dana tax nga mën koo jariñoo moo tax benn waykat bu yàgg dafa waxoon alaa layta shabaab yahuudu yawman ma fa uxbiruhu bi ma faxalal machib neen da ngay toog bu yàggaan dem ba bijaaw ñëw nag nga wextaal nga ak a neexoon nag sama ndaw del siwaat ba ma wax ko li ma bijaaw bi teg fi mu nekk tey bari na koo gis mag moo gis lam gën a rëcc mooy ak ndawam lam ko jàllale mooy tax kon
teel a am yëg-yëg ci waxtu dañ la dimbali ci nga mën koo jariñoo bokk na ci lim ñuy dimbali ñu mën a jariñoo waxtu itam mooy ñu koy exploiter ci jaamu yàlla nag bu ñu ko waxee fii tekkiwu jullee woor natt asaka rek loolu lenn la ci waaye jaamu yàlla lu yaatu la mooy lépp lu nit di wax wala mu koy jëf te muy lu baax te njariñu nit ñi ne ca te mu def ko ngir yàlla te duggalu ci lu araam bu koy def na jàpp ne mi ngi ci jaamu yàlla même booy liggéey xëy di liggéey jàpp ne yaa ngi ci jaamu yàlla moo tax boo dee exploiter sa waxtu jaamu yàlla ci déggin wu yaatu woowu dana la ci dimbale nga xam doo ci sànk dara boo jullee jàppal ne yaa ngi jaamu yàlla booy wut yaa ngi waaye nag jàppal ne boo demee toog sa machine di ñëw sax te def di ci bàyyi xel sàkk nga mut suñu borom jàppal ne diir bi ngay toog foofu yaa ngi ci jaamu yàlla kon sa waxtu doo ko sànk kon boo jógee ci li da ngay daal da ci lale loolu dana la ci dimbale moo tax suñu sëñ bi jàngale woon ci téeréem ne boo nekkee ci àdduna da ngay jëf ci sa àdduna kem la nga jàpp ne moom nga fay sax nga jëf lu toll noonu ngir sa dund mën faa yéwén waaye ne tam na nga bàyyi xel àllaaxira kem la nga jàpp ne moom nga fay sax moo tax ñun ñëpp ku nekk mën ngaa jàpp ne àdduna su ma fi amee téeméeri at gudd naaw fan ku nekk ñun da ngay ñaan suñu borom boo la mayee téeméeri at da ngay sant yàlla mu ne comme jàpp nga ne téeméeri at yooyu moom nga am ci àdduna fexeel ba liggéey fi loo xam ne nii li nga fiy sax waaye nag àllaaxira moom kenn xamul ñaata fu mu tàmbalee fu mu yem maanaam kenn xam fu mu yem mën nañu xam tax waaye kenn xam fu mu yem nga xam boobu xasee def moom dund gu wéyu lay dem kon nag la nga fa war a fàggu di ko fa yóbbu moom lu bari lay war te war naa sakkan lool kon boo déggee suñu borom ci jaamu yàlla ci déggin woowu dana la may nga mën a exploiter sa waxtu mën koo jariñoo bokk na ci li ñuy dimbale ñu mën a jariñoo waxtu waxoon naa ko léegi mooy nos ko organiser ko nit dafay organiser bisam li ma tàmbali waxtaan wi léegi nag da ngay laaj nit looy def suba am programme loolu moom wax dëgg yàlla nit war na ci gën a bàyyi xel mooy ne man ci misaal tey mën naa ne bu ma xëyee damay yeew su ma yeewoo damay laal ndox sangu ci misaal danaa jàpp dem julli bu dul koor ma dem ndékkee daal di xëy liggéey su midi wala une heure jotee damay wàcc su ma ñëwee dinaa xewlu dallu su 3 heures wala 4 heures jotee damay gont su 5 heures 18 heures wala ma wàcc su ma wàccee danaa yëngal yaram wi ñëwaat ci kër gi julli ak yu mel noonu daal di tëdd noppalu loolu boo ko defee bis bi da ngay xam bis fet am nga loo ko def kon bis bi oma ci loo ci perte oma programme moom wax dëgg yàlla du wax kii ndax boo ko nosee noonu jamono ñu nekk bis bi dara du la ci sànq kon nos waxtu wi bis waxtu bu nekk nga wutal ko la nga cey def te respecté ko dana tax nga mën a jariñoo sa waxtu bokk na ca tam nag mooy nga dugg loo mën bokk na ci lii sàmm sa waxtu mooy la ngay dugg na nga ko mën nit bu dugalee boppam ci lu mu mënut day sànq waxtoom ci ak neen kon li ngay def nga man ko xereñe ko dana la dimbale ci nga sàmm sa waxtu waaye nag boo dugalee sa bopp ci loo xam mënoo ko da nga ca sonn lool te waxtu day dem ci neen tey suñ la joxoon appareil bi rek ne la réparé ma ko te wóor na mënoo réparé appareil nga jël ko ne ko maa ngi koy defar mën nga cee yenn fu nekk nga laal ko te doo defar appareil bu ko defee bis boobu yow da nga koo ñàkk ci loo xam amul njëriñ ndax ngaa dugg ci loo xam mënoo ko kon nit la muy dugg war na koo man bu fekkee bëgg naa sàmm waxtoom ñun nag ñu baree bari ñun dañuy sànq seen waxtu ci dugg ci loo xam ne nii mënoo ko day daal nag lu baree bari suñu mbokk yenn yi ñu yëngatu ci yenn yi moo tax nit kon war nay dugg ci lu man waaye nag da ngay gis ne soo dee def loo man su fekkee li nga def mën nga ko waxtu gàtt da nga ci réaliser loo xam ne day jaaxal nit ñi dañu jàpp ne wilaay du wilaay sax fekk na dangaa man li ngay def nit li muy def bu ko mënee maanaam waxtu gàtt da ciy def loo xam ne nii day jaaxal ñëpp te fekk na maîtrise bu mu am compétence bu mu am ci li muy def moo ko may loolu ñu ci arab as-sahlul mumtani mu nit am na loo xam bu koy def boo ko tiimee da nga naan nit ki kat defu dara fekk na man gi mu ko man moo tax mu nuru lu yomb fekk na boo ko ci duggoon yow ci ngay xam ne li muy def lu jafe la kon dugal sa bopp ci loo man bokk na ci liy sàmm waxtu boo dee def loo man it da ngay gis da ngay gañee waxtu bu baree bari xëy na beneen bi nag ci biir li ci sàmm waxtu bokk na ci nga bañ a yeexe li nga war a def tey di ko yóbbu ëllëg tey lii laa war a def bu ko bàyyi na jëm ëllëg li nga war a def tey fexeel ba bis bi nga def ko ci boo ko defee ëllëg leneen soxla dafay ñëw nga def ci loolu kon jël sa li nga war a liggéey tey bëtal ko yóbbu ko ëllëg bokk na ci liy sànq waxtu kon li nga war a def ci bis bi fexeel ba def ko kon yooyu la ci nga xam ne nii mën na noo jariñ ci ñu sàmm suñu waxtu am ay melokaan yoo xam ne nag day sànq waxtu doomu aadama ku koy def ku nekk bàyyi xel ci ne yaa ngi sànq sa waxtu li ci jiitu mooy xëccoo muy lu siiw suñu biir xëccoo mbir li muy sànq suñu waxtu bari na lool moo tax suñu borom ci alxuraan wala tanaza'u fa tafsadu wa tazhaba riihukum nee na bu leen xëccoo ndax bu ngeen xëccoo da ngeen di yoon jox mooy da ngeen di échec
te da ngeen sonn seenu coono du jur dara kon xëccoo ñu bari ñun laajuñ dëgg xëccoo lan la ñuy jural ci perte temps jamono yi ci perte ci at ci lu ñu waroon réaliser kii di wax jàppal bàyyil kii di jàppal bàyyil ba far yëfee sax dootuñ ko réaliser bari na suñu mbir loolu dañ am ci biir famille benn famille nga gis ñu ne nañ def nangam kii jaar fële xëcc jëm fële kii xëcc jëm fële ñu ciy waxante ba far lañ waroon def duñ ko def ñu ñàkk waxtu ñàkk ci loolu ba ci niveau état bi sax loolu daf ñuy dal suñu état yi ñun yu baree bari dañ koy war a def duñ ko réaliser dañ fay nekk fii lañ ko war a def kii ne fii lañ koy def ñu koy xëccoo ba far duñ def projet boobu kon loolu xëccoo lim ñuy yàq ci waxtu dafa bari moo tax ay nit dañuy déggoo bu ñu bëggee gañe waxtu dañuy déggoo fexe ba ñu xool lu nekk la ci gën a jub ñu teel cee dëppoo mën koo liggéey mu sotti waaye ku nekk di xëcc jëm fenn danañ ci def waxtu bu bari te duñu ci jariñ loolu nag am na ci suñu biir en tant que ay benn am ci biir njaboot yi am ci biir sax niveau état bi foo dem da nga ko fay fekk kon xëccoo dafay sànq waxtu beneen bi sànq waxtu mooy grand place fréquenter grand place yi damaa jëlle sax waxtu mi sànq waaye la fa nekk ci loo xam ne suñu borom nangu ko rek nga xam ne awre nit ñi ngay xool ak deru ñi ngay nit ñi léeg-léeg nit romb la nga teg ci kawam yooyu sax dañ ko jëlale waaye li muy sànq ci waxtu dafa bari day gis ñu toog ci grand place di kaf nangam kaf gi day jël ci ñoom nangam waxtu duñ ko yëg di kaf di ree rek di dem bu ko defee dañu toog bu yàgg jeg gis ni jant bi sona fekk na ñàkk ci wax lu baree bari kon grand place xëy na fréquenté ko su fekkee mënta ñàkk it moom du mu gën a gàtt moo ci gën ku ko mën a bañ a def nag moom mooy la gën ndax li ci nekk ci loo xam suñu borom bëgg ko waaye itam waxtu bi nga ciy sànq ci débat boo xam du jur dara day gis ñu toog ci grand place di débat ci wàllu politique débat ci wàllu nangam nekk fay wax te kenn du dëppoo ak morom ji dañuy wax ba sonn rek ku nekk xëy dem loolu sànq waxtu la dafay sànq waxtu waaye ñi ñu gën a yitteel ci grand place nag mooy retraité yi ñu dem ba dem retraite ak benn mag ñi ñun fii dañoo jàpp ne boo xasee retraité dem mag grand place rek mooy sa prap suñ xëyee fa la ñuy dem toog fa ba añ jot ñu dem kër ga añi gont siwaat toog fa ba guddi jot ñu dem reeri dem tëri bu saa bu ñu xëyee ñëwaat retraité yu bare ba loolu la ñuy liggéey grand place loolu lañu fay liggéey ñooñu nag bu ñu defee loolu li ñuy xañ ci dafa bari ñu ngi sànq seen waxtu waaye expérience bi ñu yor maanaam xibra bi ñu yor jaar-jaar yi ñu yor nit ñi waroon ko mën a jariñoo lépp duñ ko jariñoo ndax dañuy dem toog foofu rek di waxtaan jàpp nañ ni ñoom seen yoon ci dund bi moo tax dañuy xañ seen expérience bu baax boobu ñu amoon waroon koo jariñ askan wi day dem ci neen moo tax yenn réew yi nga xam seen développement ñor na leen ñoom ñi ngi commencé xalaat ci retraite maanaam nit ki bu demee retraite mën nañ koo soppi activité bi mu doon def waaye dañ ko yóbbu ci benn activité boo xam ne nii danañ ko fa mën a jariñoo au lieu mu dem toog ñu seet fenn foo xam ne ko faa jariñoo ñu yóbbu ko fa mu fay jariñ ndax nit dana am foo xam boo fa àggee xëy na liggéey ba nga doon liggéey doo ko mën ndax daa doole la wala yu mel noonu waaye nag am na feneen foo xam mën nga fa am njariñ ñu yóbbu la fa nga di fa liggéey waaye duñu la bàyyi rek nga dem toog li des sa dund lépp nga sànq ko ci ak neen ci misaal tey ñun fekkee 60 ans nga retraité mën ngaa dund téeméeri at kon ñeent fukki at yoo xam ne moom da ngaa toog defoo dara te ñu waroon koo mën a jariñoo te sax léeg-léeg nga gis koo xam day dem retraite fekk ne jamono yi muy retraité moom maanaam compétence ak man-manam mi ngi woon ci diggu njob waxtanam ñu bare bari bi ñu dem retraite ndax nit ñi dañoo bokkul am ñoom seen wér-gu-yaram may na leen ñoom bu ñu am 60 ans day fekk maanaam ñooy man ndaw yu baree bari bu ko def kooku nag boo ko yóbboo retraite nag léegi mu dem toogi li des ci dundam ñàkk nañ ci lu baree bari moom it ñàkk nañ ci dundam lu baree bari moo tax ñooñu defe naa ne war nañ cee gën a xool kon au lieu ñoom ñi sànq dund googu ci grand place yi war nañu seet nañ koy jariñoo ci loo xam dana leen jariñ waaye itam dana jariñ askan wi nga xam ci la ñuy dund bokk na ci lii nga xam ne ni tam mën na sànq waxtam mooy mébét yu bari mébét doomu aadama mébét moo koy dundal képp ku dem ba amatoo mébét mooy sa dund jeex na donte yaa ngi dox na waaye sa dund jeex na waaye itam mébét itam dañ koo war a maîtriser maanaam da ngay mébét dara def ko réaliser ko ba mu noppi nga door a mébét leneen waaye da ngay gis koo xam day tàmbali dara mébét ko balaa àgg mu mébétaat leneen bàyyi fa loolu dem ci leneen du àggale dara léeg-léeg gis koo xam ni kër ci misaal tabax kër day tàmbali kër ba mu raase mu dem tàmbali geneen genn du ci àgg na ndax dafay bu mu tàmbali rek dem tàmbali leen maanaam loolu dafay am ci liggéey yu bari da ngay tàmbali fii liggéey nga jox ko liggéey mu ñëw tàmbali oto bi du ko àggale dem tàmbali beneen benn du ci àgg wala bu ci àgg du baax kon mébét baax na waaye nag da nga koy maîtriser kon mébét yu bari léeg-léegi dafay sànq suñu wax ndax doo réaliser dara li ñuy wax taswif mooy xal set na mooy li ma waxoon léegi bëtal nga xam li nga waroon def tey nga bëtal ko jëmee ko suba wala li nga waroon def suba gi nga bëtal ko jëmee ko ngoon kon am na loo perte ci sa waxtu ak dugg ci liggéey boo xam ne mënoo ko loolu waxoon nañ ko léegi ak nag
nga boole liggéey yu bari te wuute nga bëgg leen defandoo benn yoon léeg-léeg nga dégg ñu naan diw fukki métier ak ñaar la yoon wala boog ñu naan diw mooy man lépp ku man lépp mooy ku mënul dara maanaam boo dee def lépp rek defoo dara nit dafay am lu muy def loo xam moom lañ ko xam moo koy def bu ko defee loola mooy definoo jaar yoon kon boo boolee liggéey yu bari yu wuute da ngay spécial nangam laay def kii def li kii di def li kii def lu ko defee da nga mën a waaye boo boolee liggéey yu baree bari bëgg leen defandoo da ngay sànq sa waxtu te leen bokk na ci li gën a mën a sànq waxtu nit tam mooy nekk ci mbir te gëmoo di def loo xam wóor na lii gëmoo ne mën naa am njariñ maanaam da nga cey nekk te du la jural dara ci misaal tey ñun ñii di jàngale surtout ñun ñi jàngale arab ci misaal léeg-léeg dañ lay yóbbu ci école yow da lay woon da ngay gën si bopp ne man daal fii amoo fi njariñ pourtant saa yoo xëyee da ngay yem kon la nga fay def lépp waxtu wooy sànq la te doo fa def lu am njariñ tam nag mooy waral nga gis xale yi ñu jàng leen CI ba CM2 nga ne arab nga leen jàngal te duñu fari ijji te pourtant am na heure arabe semaine jot naa nga heure ci arabe yi ñuy def te duñu fari ijji parce que ki ko yor moom gëmul ne li muy def am na njariñ bu ko gëmoon ne li muy def am na njariñ rek dana mën a exploiter temps boobu mën cee def loo xam day jariñ xale yi kon ñàkk a gëm li ngay def sànq waxtu la nit li muy def daf koy gëm wala boog day xam ne lii war naa mën a jur njariñ mu ne ca su noppee xam ne amul njariñ nag mu génn ci dem defi leneen waaye ne ci mbir te gëmoo ko moom sànq waxtu doomu aadama ak ñàkk organisé waxoon nañ ko léegi ñàkk organisé moom leer nañ ak itam nag nga séddale liggéey loo waroon defandoo benn yoon mën koo defandoo benn yoon nga def koy pàcc ñëw def lii dem toxawaale ba mu neex la nga ñëw defaat leneen loolu da ngay sànq sa waxtu fekk ne doo ko yëg loolu lépp na kon ci yi nga xam ne ni yi sànq waxtu ci la bokk kon daal xam naa bu nu bëggoon a tënk kon waxtu am na solo ni ko sëñ bi waxee léegi nag ci surtout koor gi ñu nekk nga xam ñu baree bari seen waxtu da ciy dem ci yu baree bari te duñ ci bàyyi xel ñu gën cee bàyyi xel ci ne koor tam dëgg la ne nii nit ki dana xiif dana mar waaye nag wartatee nit ki xëy wartatee nit ki gont moom liggéey bi dañoo war a ànd te bu ñu bàyyee xel nag ñu njëkk ñi nañ daan woor di dem xare badar wala yu mel noonu mu tàng jër nga ne ci xeex léeg-léeg boo dogee doo am loo ndogoo wala na ngay ndogoo doo am sol tutee la nga war def lépp da nga koy def loolu nag ñu gën cee bàyyi xel kon daal mbir a ngi noonu mu am solo moo xam ne ni suñu avenir la aju te mooy waxtu mooy jamono te bu ñu ko respecté wul jox ko cër bi ñu ko war a jox exploité ko ni ñu ko war a exploité bu kenn xalaat ne dañu avancé développement ak progrès moom mënuñ koo dox jéego jëm ci mukk su fekkee gënuñoo respecté waxtu gën a xam jamono naka lañ koy jëfandikoo ñun ñii di ay jullit nag ñun ñoo ci raw ndax ñun dañoo war a defar suñu àddina ba mu ñoŋ defar suñu àllaaxira ba mu ñoŋ te moo ne boo doon xaalu nag xeet yi gën a ñàkk respecté waxtu nag ci biir jullit yi nga koy fekk ndax fi ne bañ na ko sax boo tënkoo ci waxtu loolu sax dañu naan da ngaa tubaab bi wala da ngaa anglais wala da ngaa allemand fekk na loolu yow yaay jullit bi dëgg kon ñun jullit yi war na noo gën a bàyyi waat xel ci loolu kon islam jàngale na jàngale yu baree bari ci ñu war a jëfandikoo waxtu war koo respecté war nañ cee gën a bàyyi xel ñun ñii di ay murit ñu gën a xoolaat suñu bopp ndax bu sëñ bi ne waxtu mooy li gën a cher ci li nit ñi am kon nag boo koy dépensé na nga xool la gën a cher ci yow nga def ko ca taalibe bu nekk war na cee bàyyi xel kon képp ku bëgg a ñëw naan la am murit mooy ko amul programme mooy koo xam dafay làmbatuy dem kooka war nga woo xam ne kon déggoo ak murit dëgg-dëgg kon daal mbir mi li ñu ci génne mooy ñu ñëpp ku nekk boo wéetee nga toog laaj sa bopp ñàkk a nosu ak ñàkk a respecté waxtu lan la ñu jural ci ay pertement ci wàllu matériel ak ci wàllu spirituel boo ko nattee da nga xam ba xam war ngaa soppi war a soppi kon oustaz suñu see xam naa loolu lañ bëggoon a tënk ci kàddu gi di sant di gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah